fan yalla may la ko so beugé dund témér ak lu ték yalla man la ko may té say bëdd nakari say nopp du nakari sa dégg dégg du nakari sa jëm du lott ba do mëna dox dem wala dox dik innallaha qadirun ala zalika yalla man na lu ëpp lolu lu raw lolu mbokk yi lu way bëgg lu way soxla demal seti alquran alkarim di nga ci am buntu bu yaatu tane dañ ñew ci yeen ak buntu bu am solo buntu bo xamne bi wa ala kulli hal buntu bo xamne bi da fi jele ñak ci nit dindil la ñak dindil la wërsek wax xamne wi dang koy yaakar mu jafé té sa suné yalla dina la wërsegal lo jox sa njabot té sa suné yit say wërsek day gën di yokku wayé du wañéku té do dañ mbokk mi yalla dila indil ay bunti xéewal kon ngén bayyi ci xel ngén téwlu ko mbokk yi su ngeen joge da ngeen di julli ñaari rak'a rak'a bu ci nek da ngay def fatiha ben yon iza jaa nasrullah juram ñaar so pare nga def astaghfirullah temer yon salatu ala nabi temer bo pare nga jël sa krus nga wër de mbok mi allah ya fattah ya razzaq ya jami' allah ya fattah ya razzaq ya jami' nga diko def 1111 do ñak lo yotu mu yomb lol te wërsek du deñ ci sa loxo do ñak yit do ñak lo dundele se njabot allah ya fattah ya razzaq ya jami' 1111 ngeen bay ci xel buntu la bo xamne bi mbok yi koy faratal di jefandiko do ñak li tax nak nit ñi dañu jaxlé bëgg lu leen di ubbi bëgg lu yaatal wërsëg yi ndax borom jabot bu nekk bo sañoon sa yo xeye yàlla wërsëgal la loo jox sa njabot te allahu ya fattahu ya razzaqu ya jami'u bo ci toppee doo ñàkk mukk ci sa dund loo wërsëgale sa njabot loo dundale sa njabot fo nek yalla taxawula sa yo xeye bala nga ñibisi yalla defal la lu kawé sa ndjor la tarud ila darika bi aidil farighati sa yo genné do delu ci muk ak loxoy neen ngeen bayyi ci xel allah ya fattah ya razzaq ya jami'u